Sketch. Nyidem. C'est maintenant. Maniki
ya imrometa yomiko gelege sopi kongalam manyikia mometa Yow ki la fat nga tim musmi la bangase sang la bangase solo la mo musse yekati la banu bis la mo tek la fousse le commandi def tu ko bis
Bonsoir Sénégal, bonsoir la diaspora, bonsoir président Badiou Souche, grand merci, merci encore. Xana diko tolenti rek bi la ñaanal bu baax yalla yalla guddal sa fan comme j'ai l'habitude de le dire. Sénégal soxla nañu ku melni yow président Badiou ci sa xarañ sa bëgg réew mi sa bëgg Sénégal kon yow yalla yalla guddal sa fan tay nak mom ah dañu ñew bac tay mom dañu ñew bac wadi rek la dog na préféré li lank nak morso bi nak mang koy may képp ku ci bëggante ak képp ko xamné da ngay bëggé mbagnit médès invité na la ci morso bi Hey, magic, lay on the ball.
sen muru ne guru ñang ba lo ñan ba gante mañ le yalla bolé suma ande bo ak re lañuy gaydel fujakuma sey fujakuma ya magam magam la ay gamantena Masin jo bay sama Sulaiman ay sabay mbany di boray sama mbany yak masin mbay mbany mbany jo ya magam magam la ay gaman tela bay abdurrahman guru ne guru nyaay mali mañ kiya magam magam la ay gamam telo mañ ko neexul lenam ngalam digiyai borom beta rumbay Don't come and do now, yeah, I'm a jumper, yeah, I'm a soul.
soxla bi ma da soxla ma jël di ma gis ci ya di lay bi ma gann yo slim bi lay bi ma gis ci ya yow bi ma gann yo Happy birthday to you.
di wax nak Casa Maroc xar len ñu de le 8 du yom ay Cheikh Amar
sabah
Serere, ya ne kodo sen sam serere le woy.
Don't be afraid to fight. Don't be afraid to fight. Don't be afraid to fight.
Sénégal, di compromettre la diaspora.
l'année prochaine corridor ibnu lay do waron nang ko def waye yene biñu am ci yow sa liggey du ko sol ko sol xom ndax yow lima la wax ba di dem sa keur rek moy dëgg yow senegal dañ la soxla ndax patch bu ci nek rek am nga ci experience yaangi wëtu say nawle ñu leen di jox ay responsabilité da leen di conseil di leen tek ci yow kon grand yow yalla yalla bu doon sa fa kon bok ma ngi ñaan ñep ñu nek ci sal bi ñu jox ñu def suñu dañu morso malaw tagu toko diko may nak suma xarit suma jigeen ñukoy wax sa sha di mo begg bu baaxa baax di wax wax nak wa paris ñi ngi ñew le 20 mai italie le 12 le 13 le 14 mai napoli brescia torino gambia 21 avril 22 23 avril ndax occasion la grand do rumane sama yepp dama def rumane aduna yepp ak may deglu le 8 le grand bégué à casa mbagnik tu es invité yang ci bi ndax sénégalais dañ la bëgg té ñu lay xaar di wax suma mag cheikh amar ñu koy wo suma mag papa bokkur djouf ñu ko dembat bokkor suma papa cheikh kanté sa xarit momit sénégalais dañ ko bëgg lool ñu koy xaar kon ma ngi wo ñepp suma papa nak pa maye djom mo père à moi momit mi ngi tok di ma sétal ay ci malaw mbay jey sék sék biram geuy tay ñinga singapour dégg na ma ngay wacc gouru mam jay ay ci monas sama chéri ñay tala bakkar ko du jay mbay bi mbé yaay mohammed ay ci ci ko may bay ci
ñay talam ba bar ko du jaa bay bebe kaw mu ndaw bayu taala dom yaay Khadija yaay Sayyidina Muhammad yaay mayete Allah di Europe ci ñi joy ci noppé bu Sal golo dege Sal golo jeya Sal golo primata ise Alaaji Mustafa Sal Saba Woy Sacha Toma lañu wowe Saba Yaay Christophe Yaay bebe Chelsea Koro dudu makke faale Wol ma koro fa Duma tay di la gino Woy koro fa Ya bëgg te ngey te muy dëgg ci yow Li la Yalla jox Da ko jox ci la yaakar te sék sa bar koor Sëri Abdourahmane Bakke Awa ball bu ma ñuuré Dumu yaayu Cheikh Fay Dugu dugu waaga Añu waagan waaga nu ma sëjja Don't be
jogu hey hey pari wa pari I'm gonna get you.